abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. lan bikum état bu Sénégal kenn daanut ko ngir mu fay Bibo Bourgi 168 milliards képp ku wax loolu li ngay wax xamoo ko ndax du dëgg Moustapha Ba jëwriñ ji ñu dénk kopparu réew mi moo ko wax ca Direct News Walf Fadjri yéene kaay dëggal ko ne état bu Sénégal fa lànk bañ kàndaaral ne du fay Bibo Bourgi 170 milliards loolu di waxu caan la dépêche yéene kaay ne Moustapha Ba kay li mu wax fa leer yow fa ngay xool état bu Sénégal teguñ ko benn daan ci mu war a fay Bibo Bourgi comme ni ko yenn média parce que xibaar yi jàllale fa caa daal di yokk ca Vox Populi ne amul benn alalu état bi bu nekk bitim réew boo xam ne fañ cee teg loxo ngir fayee ko Bibo Bourgi loolu du dëgg leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy kan moo nar a nekk candidat Benno Bokk Yaakaar ci wote 2024 yi tànn gi ñu war a tànn xaar bi fi mu toll ni fa yàgg trop waaye L'Observateur moo ñu ko xamal Babacar Gaye ne xam nga lu ko waral njiitëram Macky Sall teg ko pression ak ay gaawal ak yii soo ko defee du la sax faale fay jël temps docteur Alassane ne yëf yi sax fa mënta ñàkk yàgg ndax tànn goo xam ne am na nooy tànne fi lay APR ak Benno doxee fi tas kon faw nga xolaat ko léeg si ko yéen a kaay ne premier vice président bu assemblée nationale moom dafa wax ne ki Macky war a tànn te mu gën si ñoom mooy Abdoulaye Daouda Diallo waaye lu jëm ci Amadou Ba nag fa ko écarté maanaam daa ko rut ca Ibrahima Bamba Sall ne affaire bi Abdoulaye Daouda Diallo la Aliou Ndaw Fall secrétaire national bi ñu dénk wàllu diaspora bi moom itamit fa gis ne Abdoulaye Daouda Diallo moo gën ci Benno ngir mu nekk seen mbër ki jiite Jeune Afrique na leen hé man bokkuma ak yéen xalaat de ak gis-gis gis ngeen Amadou Ba moo gën ci mbëru Benno Bokk Yaakaar yi man ko waxee ci alerte yéen a kaay laas yéen a kaay ne kon nag voilà fi mu toll nii leer na nañ ñi ne xeex bi ñàkkante rayante diggante Amadou Ba la ak Abdoulaye Daouda Diallo Le Soleil yéene kaay na ko faala ci yokkal fi mu toll nii APR ma militant yi fa ñuy xiiroo ŋaaye tasaaroo rayante ku nekk naan sama waa ji moom la ñu war a tànn moo tax njiit réew mi tànnam gii fay ragal mu doy war de Amadou Ba nag ci jëmu boppam njiitu jëwri ni ma ngay xoote Benno ndax fa jàpp ne Ndakaaru Njaay moom wote 2024 yi su fekkee benn mënut koo gañe wala gañewut ko mooy ne deuxième tour lañ jëm yéene kaay bi mel ni ku naan ko loolu moom xamut xel ñaar deuxième tour mënu leen faa ñàkk dem ndax Ndakaaru moom mënu leen koo gañe yéen waa Benno yi faa xamut fu ngeen di jaar fa ñu jaarale Khalifa Sall ak Karim Wade ba tax ñu mën a bokk ci wote 2024 yi Thierno Alassane Sall fa wax ne d'accorduma ci de coppite yi ñu bëgg a andi ci assemblée nationale wote ngir Karim Wade ak Khalifa Sall bokk ci wote yi man faa ci d'accordut man ko waxee ca Dakar Presse yéen kaay yow fa ngay xool ñaar ñoo xam ne fañ leen a teg ay daan ci wàllu détournement këpp kees alalu askan wi muy Khalifa Sall ak Karim Wade ba pare ñooñu kan moo leen di jël di leen fal ñu nekk président bu Sénégal yow nekk goo président def lu ne wàng suñ la falee président nooy def fay gën a garaaw ba tax laa si yéen kaay na Thierno Alassane Sall fa lànk ba kàndaaral tëdd ca naaj wa ci bokk ak Karim Wade ak Khalifa Sall ci wote yi di ñëw ba ci parrainage bi sax nañ ko doxalee fa wax ne d'accord ca leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy nag Karim Wade ay jege ñaalam ak i farandooram xam nga ci lu nekk fi mu toll nii fa ñuy setal deram opération blanchiment wane nag Karim fañ koo tooñ jëlul alalu askan wi créé bii ñu neenal firnde la ci ak yeneen ak yeneen enquête yéen kaay moo ñu ko xamal réew mi yéen kaay na Khalifa Sall moom moo jàppee boppam ne ma nga biir yeewi askan wi waaye yeew yi ñoom fañ koo génne ci seen biir ba mu set wecc yaw seetal réunion conférence de presse yi nga xam ne yow yi fa koy amal fi mu toll nii joxatuñ Khalifa Sall convocation kenn du ko ci woo maire bu Yoff moo ko wax ci biir réew mi yéen kaay bi di yor fa ñoo xamal ne Ousmane Sonko ay farandooram ya nekk Canada fañ ko investi samp ko ngir mu nekk seen candidat ci mbooloo mu bari ca Montréal léegi ko yéen kaay ne Abdoulaye Wade ak soxnaam Viviane Wade ñëw nañ Dakar niki démb ci vol spécial maître Ousseynou Gaye ci Vox Populi fa ñoo xamal ne CREI yi xam nga jëlee nañ ko fi liñ ko remplacer muy pôle judiciaire financier boobu noonu xam na ay manquement de xam na luñ ca war a joyanti de ñu bëgg a joyanti diiwaanu Thiès ba mu nekk dëkk bu bees tàq maanaam xay gént gu mujj nekk dëgg lañ bëgg moo tax fa ñoo amal lancement tabax fanweeri junne logement foofa ca diiwaan ba lii yéene kaay moo ñu ko xamal Vox Populi moom fa ñoo xamal ne liggéeykat ya nekk ca aftu fa ñoo tàmbali geraw ñetti fan tey ci altine ji Le Quotidien yéene kaay moom fa ñoo xamal ne Madiambal Diagne fa bind ab livre ci mbiru Ousmane Sonko ak Adji Sarr ma ngay nettali ba mu dajee ak Ousmane Sonko moom Madiambal L'Observateur moom fa xuus ba ca biir livre ba pare fa ñu caa yeggee Adji Sarr ak ñetti yoon ci jéem a xaru ya ca xam ak na njiitale Macky Sall bëggoon a def ba sowee Ousmane Sonko ci mbiru viol bi ni mel kan moo nar a sowee diiwaanu Touba ca mbënd mu métti mañ nekk source ay yéene kaay mel ni ko daan xaw ma kan la de waaye du nekk waa ONAS yi de Mamour Diallo lañ fa digg ak milliards yañ fa dugal yépp terewul dëkk bu sell ba Touba mbënd ma ndox maa nga fees del faa jëlale mbedd yi waaye ba ci hôpital ya sax fa ñuy fajee seen mairie ya ba tax yéene kaay bi na askanu Touba ña nga ca coono de yoonu Mbàkke Touba fi mu toll ni oto yi benn sens rek ci la ñuy daw que police dàqee woon muy daw ba xoto mujj koo fël fàllu ab xale bu góor bu takk der yi njortoon ci ñoom ne fa ñoo yore yàmbaa ca Pikine ginnaaw raay source ay yéene kaay moo ñu ko xamal la mu ñu xamal moom tribune yéene kaay
mooy ne tam xarit gi ñëw na presque de ndax at mu bees ci jullit ñi tàmbali na muy atum 1445 hijri yéene kaay bi ne tam xarit nag li ci sénégalais yi di gën di def mooy lekkum cere taalaali fay xam ganaar cere mbomb ak cere simple ak fa ñuy lekk ba duñ mën a nokki yéene kaay bi ne waaye liñ seetlu nag mooy fi mu toll ni ganaar fa cher waa ma ne ñeex mën a bëri rek saf cere ja forox doom ba yem fa nga koy siim ndox mu tàng saalum dëgg nun la koy defee waaye cere mbomb ak ñàkk koo siim léegi la xew. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.